mbokki Sénégal ak di ko wër professeur Ousmane Ndiaye borom Bouga Bio nekk itam tradipraticien boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal moo leen indil ay saabu yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne moom moo di cat waaye itam di tijji ay buntu wërsëg saabu yi nag nekk na ay saabu yoo xam ne nag bis boo ko sangoo lépp loo xam ne cat la ci sa yaram dafay daal di deñ ba seet wécc boole ci itam saabu boo xam ne nag dafay daal di tijji say buntu wërsëg ku ne xam na ne nag cat bu la toppee pour nga téewub koom dafay daal di nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon ndaxte itam ñu bëri ñi ngi am ay gàllankoor di am ay jafe-jafe waaye itam teg ci jaaxle lool waaye itam li ko waral du leen lu dul cat ba tax na daal professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xarañteefam moo leen indi li yooyu le saabu li ci gën a neex nag mën nga ko sangoo fépp te day daal di tijji say buntu wërsëg teg ci itam tàqale la lépp loo xam ne nag cat la ba lépp loo xam ne da nga ko yóotu nag nga mën cee jotu képp koo xam ne nag bëgg nga ci yooyu le saabu nag mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moom moo di professeur Ousmane Ndiaye ci 77 636 83 85 mbokk yi nag li ci gën a neex moo di savon bi ñu ngi koy jaayee ñaari junni maanaam 10 000 francs rek nga daal di tàggalikook lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la